Cheikh Ndaw laa tudd bon ren moom sant nañ yàlla bu baax bon wax dëgg yàlla directeur bu mel nii man ren laa koy door a gis te it bon nguur yi fi jaar yëpp bon man ren ni ma jotee sama engrais man ren laa ko door a jotee sama engrais man vraiment bon engrais bi quantité bi bon hectare bu ne dana la jox 6 sacs engrais jox la 6 sacs urée ba pare waxal lay affaire de technicien la lay defal it encore ne la boo demee boo jiyee ba pare wiccal engrais ñetti saako soo demee 15 jours nga wiccaat ñetti saako boo demee 15 jours wala ba mboq bi xaw a jóg nga door a wiccaat urée 15 sacs kii 3 sacs yi boo demaatee ba muy bëgg a focc nga wiccaat yeneen 3 sacs yi su ko defee rendement bi ñu soxla ci mboq mi dinañ ko am man baykatu mboq laa ndax daaw rek vraiment lu mu néew 17 tonnes récolté naa ko ci mboq ba ma ko waxee directeur mu ne ma très bien yéen ñu mel ni yéen lañ bëgg jàppale ma ne ko nag man wax dëgg yàlla ren li ma jot ci engrais ci mboq bon wax dëgg yàlla amul benn directeur bu fi jaar man ma jot ndax bon ci kanamam laa ko ma ne ko man nag du ma la fen damay wax dëgg rek bu fekkoon jotuma it du ma la damay naan jotuma vraiment engrais ni ñu ko joxee ñun ren neex na suñu xol torop loolu moom bég nañ ci moom te it noonu lañ ko bëggee te it wax na moom ci kàddum ne ma bëgg naa jàppale leen ba ngeen réussir ci mbay mi ndax ma ne mu ne ma sax bu la neexee jox ma numéro am ne ma su la neexee boo demee ba tool bi jóg su la neexee woo ma wala nga jël si ma ñu ànd dem ma wër sa tool yi xool dafa waxal la beneen technicien noo koy doxalee ba tool bi gën a baax xam nga loolu en tant que directeur di la ko wax te aussi it boo ñëwee amul kii amul kaa boo ñëwee rek dalay recevoir duggal bisimilah ku amul moom amul ségrégation amul dara boo ñëwee daal ñëpp la ubbil boo ñëwee da ngay dugg toog non alhamdulilah soxna si kontaan nañ ci bu baax vraiment ci moom taxawaayam kontaan nañ ci bu baax président Diomaye Faye it vraiment engrais bi ni ma ko joxee kontaan nañ ci torop ndax vraiment lii mooy yoon engrais boo ko mën a baykat yëpp am nañ amul sax baykat bu amul xanaa am lii tuuteeg lu bëri waaye amul baykat bu amul baykat yi yëpp seen chef de village yi jox nañ leen xanaa engrais bi xaw a manqué tuuti sax moo andi problème bi waaye bu duutoon loolu bon konoon engrais bi moom ñëpp danañ daj te it engrais bi ni ñu ko doon defee di ko jaayantoo di def nii di def na la ci biir affaire yooyu ren loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax ndax da nga ko daan jox koo xam ni bayul waajut a bay mu dem jaay ko su ko defee loolu beneen affaire la baykat bi du si jot mais ren moom programme bi ñu jël moom nañ ci gën a taxaw ba baykat yi di jot seen semence normale ndax bu ñu ko jotee rek liggéey bi dana dox incha allahu. njëg bi prix bi ñaar ngeen doon jëndee engrais bi ak ren ñaata ngeen ko jëndee. bon ren 10 000 lañ ko jëndee ci état bi. urée waaw 10 000 urée bi 10 000 la engrais mboq bi 9 500 engrais mboq bi 9 500 engrais gerte bi 6 500 ok bon bu dugub bi 7 500 loolu lañ ko jëndee ren wax dëgg yàlla woyofal na suñ poos bu baax ba nga. ñaata ngeen ko doon jëndee. bon bu engrais kii bi non li ko état bi doon jaayee daaw 8000 la ko doon jaayee bu gerte bi voilà 6 500 lañ ko jëndee ren te daaw 8000 lañ ko doon jëndee. xam nga loolu différence bi xaw na 1500 yooyu macha allah baykat bi moom xeebul dërëm ndax ñun te it nag damaa bëgg président nga dimbale ñu te yàlla tax gis nga da ngeen ne mbay mooy taxawal réew mais gis nga dañ ne ci réewi tubaab bi boo demee baykat yi ñooy patron yi baykat normalement dafa war a doon patron baykat dafa métti de li ñuy daj wal naa ci alxuraan ñun rek koo xam dafa métti jël ay millions daf ko ci suuf dem leb ko ci banque ñëw daf ko ci suuf banque bi taxawu la yooyu yëpp dafa métti état daal ñi ngi gërëm daal directeur moom directeur u Kaffrine moom nañ ko ñaanal yàlla ndax vraiment mi ngi ñuy gunge bu baax ñun loolu lañ soxla woon directeur bu ñuy gunge ci mbay mi bañ mën a avancé ñun loolu rek lañ bëgg directeur bii nag moom jàppale leen ko nu ngeen ko mën a jàppalee ci semence bi rek jàppale leen ko ndax waa askanu Kaffrine danañ ci jot ndax bon ñun moom jot nañ ci Mañaan Diouf moom man gërëm naa ko ndax waxuma dara technicien bi ma defal rek na ma defal nii rek loolu doy na sëkk ci baykat merci beaucoup. man la Bàcc Sow maay président des opérateurs de la région de Kaffrine su ma ñëwee fii nag mënut a jaaxal waa Sénégal ndax man damay bay nekk président opérateur yi dem kon damay nekk semencier ak baykat xale yi nag ñoo xalaat ne Mignane mii de ren li mu def fii ak son DRDR bi Badiane li mu def ci Kaffrine war nañ ko jox njikkal ñu wax ma ko yëgal ma ko man leen kontaan naa ci leen ndax li ngeen wax gis naa ko ci damay bay comme ñoom li mu leen defal na ma ko ndax jox na ma engrais may itam ma yóbbu ci engrais ci samay doom kon nag bu ñu defee lii war naa fee taxaw mais damay waxaale itam ci opérateurs yi fii ci région Kaffrine DER
ak SEDER muy Mignane ak Badiane opérateurs yi sant nañ leen gërëm nañ leen ndax taxawul na leen ndax lépp fu mu mës a am problème opérateurs yi fu mës a am problème ñoom dinañ dem wax ak baykat yi laaj ak baykat yi ba lijjanti leen loolu féete boor moo tax lu fi nekkoon fii ren moom lépp jaar na ci yoon ñëpp jot nañ seen i engrais ñu ngi ñëw coow benn coow amu fi ndax ñoom vraiment li si woon seen liggéey dafa nan lu daal li ñuy ñaan mooy nawet bi yàlla na ko yàlla eggale ci jàmm lu loolu daal li ñuy ñaan kon nag moom loolu daal amul lu ma wax. ñu ngi nuyu baykat yëpp tamit di ziar ñëpp ñi nga xam ne tey daje nañ ci tey xëy na mënoon naa ëpp lii parce que tamit tey ñun ñoo toog gis ne li nga xam ne ni mu nekk régional pour wan ko ne ko carrément engrais yi bi nga xam ne ni dugg na ci département Kaffrine waa département Kaffrine jot nañ ci bu baax a baax a baax jot nañ ci bu baax man de wax dëgg jot naa ci ñëpp ñi fi nekk nii xëy na li may wax nii ñoom la ñuy wax te képp ku ma dajale loolu la te dafa joxe numéro pour ku nekk bu ko bëggee contacter dina ko contacter te boo ñëwee secrétaire bi nga xam ne équipe bi mu àndal wax dëgg ñoom xam naa ne ñoom ay baykat lañu woon moo tax ñoom danañ mën a defalante ak baykat yi quoi parce que à chaque instant dañuy ubbeeku di jëflante ak baykat bi loo xam ne nii dañuy am complexe sax ñun ñëwal toogal defal ni waxal li nga bëgg a wax seetlu nga loo bëgg a wax rek waxal. waaw loolu mën naa ci ànd ci rek mu mën a comprendre ci kii bi nga wax problème suuf bi nga wax yaakaar naa booy xool côté Mbodj la woon Mbodj moom beneen affaire bokkul ak comme ci li ñuy baykat yi Kaffrine ni xëy na kuréel bi nekkul ni lii du kuréel boo xam ne ni officialisé nañ ko dañu nekk nit ñoo xam ne ni dañ gis seen bopp ci mbay mi yaa ngi dégg ñëw di sant ñi nga xam ne ñooñu leen dénk mbay mi fii ci gox bii ñu ne nii te gox yi fasantikoo yëpp a ngi fi seetlu nga mënuma lim ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne mais yaakaar naa ne loolu am na fi te bokkuñu parti du lenn loo xam ne ni kii lal na ko politique lal na ko yooyu ñun ñi ñëpp bokkuñ fuñ far seetlu nga te ñun ñëpp dañaa bàyyi seen liggéey ñëw toog pour mën a expliquer ci li nga xam ne ni moom moo xew ci département Kaffrine ci région jaar na yoon bu baax a baax lépp jaar na yoon bu baax ci man ci ñun ñi ñëpp suñ côté lépp jaar na yoon